salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm baarikàlla tey ci aljuma ji bu ànd ak dogalu yàlla Elimani jëwrin bu Sénégal Ousmane Sonko dana dem ci assemblée nationale ngir jàkkaarloog député yi def déclaration de politique générale am waa poste yi ne woon dañuy fay dem tëggi bool seen marche bu mujj ñu ko autorisé donc duñu ko def finalement suba ci samedi yi Ousmane Sonko dana delluwaat assemblée nationale ngir vote loi budget finance bi maanaam vote bi ñu def ko sans débat. loolu nag loi da koo nangu ci article 86.6 Doudou Wade na loolu yoon nangu na ko Ousmane Sonko it dana fa teew ngir ñu taxawal li ñuy wax haute cour de justice ñi defoon ay njombe ci réew mi ñu mën leen a atte Amadou Ba daal ne 2025 wi dana solaat mbubbu politique am wàcc ci terrain bi wax ak sénégalais yi ndax fi mu nekk nii sonn nañ Lat Diop daal ne porté na plainte Maty Sarr Niang ak Cheikh Oumar Talla tey laaj ndàmpaay 200 millions Barthélemy Dias ne goney Ndakaaru ñoo def kuréel wër ko tuddee kuréel googu touche pas à mon maire Ndella Madior Diouf dal ne dana def grève fin ndax dafa bëgg ñu teel koo àtte ndax moom daa soxla liberté Birame Souleye di ñu xibaar ne kon 2025 bi bu ànd ak dogalu yàlla buñ ca yeggee réewum Sénégal dinañ mën a raffineel suñ bopp ci pétrole lu war a tolloog 100 000 barils par jour loolu day ngëneel la monsieur Sarré mi ñu dénk porte-parole lu gouvernement bu Sénégal nee na waxi Cheikh Oumar Diagne ji moom képp moom dong la concerné gouvernement bi waxuñ li mu wax jëfuñ lim jëf njabootu yi tirailleurs yi ñoom ñoo dajaloo ne président Diomaye ñu ngi lay ñaan nga teg Cheikh Oumar Diagne mi ay daan Sénégal kon lu war a tolloog mbaalu ko ëpp fukki junniy ndaw jël nañ gaaluloo coy ci atum 2024 musibal waa CAF lu tax ñu teg ay daan Jaraaf te équipe bu jóge woon fële Algérie ñoo def njombeli lii ab laaj la maa ko laajte ñeen doog jàmm jumaa mu barak kay maa la wax loolu salaamaaleykum